asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey rek ci benn mbir mu am solo boo xam ne dafa jëm ci wàllu jaaro xaalis yi nga xam ne bari na depuis ñu judd ba léegi ñu ngi gis nit ñi di ko takk te damay faral di wax rek takk jaaro mu nekk sa loxo di la xatal amul benn njëriñ te yaakaar naa ne kuy takk jaaro bëgg mu jëriñ la ci aar la ci sàmm la ci musal la ci itam ubbi itam say buntu wërsëg ba lépp loo yëngatu mën ko doxal loolu nag bu ñu ko waxee dañuy commencé ci xam-xam gis ngeen li ngeen gis seen écran noonu muy fattaahu rassaahu waasiu karimu latif qaxaar waxaabu baasituma ay turu yàlla yoo xam ne dañ koy déchiffrer dégg nga jël ko liggéey ko ci seen ay chiffres nga xam ne daf ñuy jox 16337 ñu war ko liggéey ci xaatim bi nga xam ne dafa war a jëm ci jaaro ak tam mala bi ngeen di gis ñu koy wax gëlëm te ñëpp xam ne gëlëm lu mu làmboo kon am na ay karaw yi ñu jël ci gëléem yoo xam ne si nii boo ko boolee ak li nga ko war a liggéeyee ci xaatim yu jëmee ci alquran ak tam turu yàlla yooyu macha allah dafay dimbale doomi aadama bi. kon doomi aadama boo xam ne yaa ngi jël jaaro te jaaroo am ci benn rek doy na jarul takk yu bëri am ci benn rek du ko takk sa loxo ndeyjoor baax na boo xam ne daf lay jëriñ lépp lu ci war ci ay xaatim ci ay mbir yoo xam ne dañ ko see war a làmbaale ba nga xam ne dana mën a jëriñ nit ki. nekku ne da nga koy takk rek muy rafetal sa loxo mais mu mën laa jëriñ mën laa dimbale mën laa aar mën laa sàmm mën laa jàppale ci sa dund ndaxte dund bu ñu nekk dafa xaw a doy waar xeex bi bari na yàqlante bi bari na yéeneyant yu bon yi bari na surtout sax lu jëm ci làmmañ ak bët kaaraange moo jiitu ci lépp am na ay làmmañ yoo xam ne bu ñu xasee ba tudd say mbir wala ñu topp la di wax loolu mënu laa jikk am na ay bët yoo xam ne lépp loo mën a nekk ñu koy teg bët moo xam lu rafet looy sol wala lu rafet looy dawal wala fu rafet fooy dëkk wala ku rafet koy àndal wala nga nekk ci sëy bu neex wala diggante bu neex sax am na ñoo xam ne seen bët du teggeeku ci yow loolu nag jigut nit ba teg làmmeñ nekk na loo xam ne day faagaagal doomu aadama yi day yàq lu baree bari kon doomu aadama bi sa jëmm war nga ko aar sa yaram aar sa njaboot aar sa lépp aar sa couple sa lépp su ko defee nag ut nag lu lay ubbi kon jaaro yooyu noonu si loolu lañ koy liggéey xaatim bi mu leen expliqué sànq nii xam nga tëbuma tëb rek jox leen xaatim bi gis ngeen niñ ko liggéeyee noonu si ay tur ak tam chiffres yu ñu leen jox ak lu ñu koy mën a boole ba mën a rëdd xaatim bi kon loolu bu ñu si paree liggéey ko def ko si biir jaaro yi ak karawu gëlëm yooyu noonu def ko si doomu aadama bi di ko takk àlla kulli àll incha allah rabbi ko yàlla da koy dimbali da nga am kaaraange gu dëgër a dëgër te wér di nga am itam ubbeekaay gu dëgër lépp loo mënti yëngatu di si dox di si liggéey yàlla da si defal tawfeex yàlla da si defal yëkkatukku war a faax naa ko makkaana aliyan kon loolu ngeen bàyyi ko xel dama ne woon naa si ñoo gën si waxtaan ak yéen ndaxte ñu baree bari dañuy tëb di takk ay jaaro te am na sax jaaro yoo xam ne du am dara si biir waaye loolu du jëriñ nit ki lu dul sonal la rek si sa loxo kon gis ngeen lii ngeen gis seen écran si loolu lañ koy liggéey fattaaxu razaaxu donc waxti waasiu karim latif qaxaar waxaabu baasitu nga gis chiffre yooyu nga xam ne bu si nekk rek dafa am chiffre numérique bu mu jàpp ñu dar bu ko multiplier ko par 7 bu jox ñu chiffre yi ñu boole chiffre yëpp wàccee ko mu jox ñu 16337 lii mbir mu màgg la buñ paree nag ñu basé wu si loolu rëdd ko xaatim liggéey ko si turu nit ak turu yaayam jox ko doomu aadama bi mu takk ko wallahi alazim su ko defee lii nit koo xam ne amul xam-xam sax su ko gisee dana xam ne lii luy mën a jëriñ la lii lu yenu maanaa la kon àddina dañoo toll foo xamante ni lépp lu nit ki di def nekk lu ko mën a jëriñ bu mu ci dugal affaire lu rafet wala naa takk jaaro bu mu rafet ak déedéet mais lay ne sa biir moo tax ñuy wax dégg nga kon képp koo xam ne ittuwoo na ko te soxla ko incha allah rabbi bu ngeen ma contacter si sama numéro boobu nekk si kii bi ndaxte dama leen wax ne la man du ma sëriñ ku ma oo jotuma rek na ma bàyyi message whatsapp bi tôt ou tard danaa ko lire waaw ndax diw maa jot xëy na damay ne si yeneen liggéey waaye képp ku ma oo jotuma rek su ma bàyyi message si whatsapp bi incha allahu rabbi danaa ko lire te lépp lu ma nit wax loo xam ne yàlla dogal na ma mën ko naa si jëflante ak moom xool li nga xamante ni yàlla mën na ko si incha allah kon nag comme li ma leen wax léegi rek jaaro bi képp ko xam itteewu na ko te soxla ko mun na ma contact si numéro bu di affiché wala mu bàyyi la message si whatsapp bi incha allah kon tey lii laa ne woon naa ñu waxtaane ko ay yéen ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu